maanaam li nga waxal Sëriñ Tuubaa ni mu mel fi mu toll ak li mu am bu tawee mu def moo ko fa def nga ñu koy suuf loolu moom mi ndigal la Sëñ Abdou Samad moom suñu son yow dama nekk ci bitim réew xam nga man Daaru Muxti laa dëkk bëgguma sax ci wax waaye comme murit nga te bëgguma lu am murit bu mer ma bëgg mer mi dañ ci yow ak keneen ku ko jàppoon waaw mooy dama nekk ca bitim réew Sëñ Abdou Samad suñu son bu woo ma yàlla sax dogal na lii ma sol moom ko jox far sax lii ak montar bi ak Sëñ Abdou Samad suñu son bi mu ne ma coow li dafa bari te yow am murit nga ndigal li ma lay digal mooy ndax xam na sama pànk jéggu loolu de moo tax ma def loolu na man digal la te bu ma waxoon demal raamal leen sax ma raamal leen ni ki nga xam ne bu ma waxutoon dara nag ma mën leen a wër maak ñoom Tuubaa ki kër tus noonu moo tax ma def loolu moo sax sa ko gisee ma neutre ci mooy ndigal la rek ma te sant naa ci yàlla ndax loolu la ca naqari Sëñ Tuubaa moom maanaam jéggulu gi mooy jéggulul waaye ku taxaw ne li sa maam am Sëñ Tuubaa jox ko laa waxoon yeesal plus dama ko yëgalaat de loolu wàññiwu ma ko de xalaatuma ko de loolu bu ma ko naree wàññi wirgil na ma fi Sëñ Tuubaa jële waxuma ko de la tax ma jéggulu mooy dañ ma ko sant ma wax waaye jëmmi li ma waxoon ba léegi maa ngi xaar ku ko wax xam nga gisaguma ko man maa ngi xaar ku yëkkati sa loxo rek na li sama maam am sëñ bi joxo ko man baat boobu la waxuma la loolu waaye kon danaa na ko wax waaw loolu foofu laa nekk sa xol sedd na leer na ci sa bopp leer na baal ngeen ma kon nañ continuer jëli nekk murit bëgg moo mel kon sëriñ bi li ko suñ borom defal nga xam ne ca la dimbale ñépp jëmmi yu baax yooyu mu séddale nag ci àdduna moo tax tey jii ñépp mën a xetle ko dafa waxoon sëñ Mor Seck Rijaal sëñ Rijaal Seck Sëñ Tuubaa dana ko woon li tàmbalee ci sama xëy mii ma xëy dem ci géej gi li tàmbalee ci sama xëy mi ma xëy dem ci géej gi bu duloon xëy mi ma xëy dem ci géej gi lu des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm bu duloon sama xëy mii ci géej gi li des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm daal na kon li tàmbalee ci sama xëy mi ba àdduna yam lu fi waay am ci xëy mii nga ko amee loolu la sëñ Musaa Ka naan dogoon ko nag dem gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraan xanaa moom na wax gën a ngir booba doomi soxna yaa ngi gis nga yem ci lim yépp na loolu lañ nga def kuy def yooyu nag sawara mënu laa tee dem sawara Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muriidiina daana wax ne daana ñëw ci dëkk na sëñ Bamba baax Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax sëñ Bamba baax noonu yi sax ci ceex gele Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax sama sëriñ borom Daarul Muxti danaan toog bëgg a wax ci sëñ bi bu rawaasee baaraam yi rek rongo ñi sotti ko ngir mu xalam bi sëñ bi demee ci géej gi liñ ko fi doon woon ak njabootu sëñ bi ak bi sëñ bi ñëwee ni mu def gaañu muy xalam loolu moo tax sëriñ Musaa Ka dafa mat di déglu bi muy kañ Sëñ Tuubaa dana day jox aji laaj di dimbalee dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ko foñ di neexal safoo ko ko soof ku dul kuy mooy boroomam loolu mooy jikkoy sang mooy jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxuma la nit ku bokkul ci Sëñ Tuubaa ci aw sant wala nga bokk ci deret kenn ku gën a rëy maam Seex Anta Gaawaan ak maam Cerno ci sëriñ si Tuubaa ñoo bokk lépp dafa am bis Sëñ Tuubaa ci njéere mu ne tey jii bu fi kenn agsi am ku mu jox bunt bi ne ko bu kenn agsi ne suuti ndaw yi maam Seex Anta borom Gaawaan ñëw yëglu mu ne ko kon sëñ bi dina bu kenn agsi negal ma yëglul la mu ñëw na ko ndaw yi borom Gaawaan day yëglu mu ne ko néew ma la woon bu fi kenn agsi mu ne waaye yaa nu waxoon dem Mbakke bu leen téye ndawul borom Gaawaan sëñ bi ne dënn mu ne ko te borom Gaawaan
ak borom daaru lu nu am yow sëñ bi ne ko du ma borom gaawaan du ma borom daaru waaye may borom alxuraan ak hadiis mu ne ko waaye ñu borom daaru ak borom gaawaan lu nu am yow mu ne ku ko ci sikk ñàkk ko te duutoo ca jot ku ko ci sikk ñàkk ko te duutoo ci jot waxoon na ko gànnaar it ku jàpp ne bokk gi moo rant si lee tax nga ñàkk ko te duutoo ci jot kenn defalu ko lu tax mu def la li nga mel kenn am na ko ko ma sax mbàkkee ñun ñi xëy ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba ñun ñi ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba nooy def mu ne ko acam mel ne ku socc xaaxtandi ko tufli képp koo xam ne balaa sa darajaay jóg da ngay wax lu ñu ko defal maanaam Sëñ Tuubaa moom fi ne ku mën a doon boo ciy wax nu mu la def képp ngay mën a wax door am maqaam ba mu la yónneeg ba mu la gërëmeeg ba mu la ñaanaleeg ba mu ko gisee ak yooyu rek moo lay yéegal koo xam ne nag loo tudd ngir moom mu yéegal la ah adduna waru ko changé adduna waru ko changé te Sëñ Tuubaa ma fi newoon nag tey jii la fi gën a nekk de waat naa ko ci yàlla démb maa ngi koy wax ci benn conférence ma ne ku la mën a jur te góorgóorlu woo ab yaafus ngay doon te nit ku keneen ne ca àll bi danañu romb la am na ñoo xam ne ci xale yii de liñ mokkal ci xasida yi am na ku leen di diir mbagg naan sama maam nangam liñ mokkal sax sa maam mi fekke woon jamono si mokkul barke Sëriñ Tuubaa billaahi wal kitaab mokkaluñ am na ci gone yoo xam ne liñ mokkal am na mag ñu ko mokkalul léegi foo bëgg a classé kooku léegi te sëñ am di secret daal daana wax ne ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko mënee la ko rawee la ko ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko rawee la ko mënee la ko boo gisee Cheikh Ibrahima Fall raw maam Samba Diarra wax ko Cheikh Ibrahima raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall lu tax mu raw bu doon rakkaa du ca raw bu doon woora du ca raw ndax borom yi rakka ak ñu ne fi la téeméer rakka daroon Sëriñ Tuuba Cheikh Ibrahima Fall na ko dan na ko yow ba tey boo ne li ngay wax boo ne laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah jërëjëf Sëriñ Tuuba jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall boo tuddee sëñ bi tudd ko lu ko waral mu am position boobu mooy jël léppam jox Sëriñ Tuuba jaay léppam jox ko Sëriñ Tuuba sëriñ bi nangul ko léppam bu sëñ bi ne Ibra Fall raw na te kenn du ko jot ah loolu kay moo ko seereel boppam loo mën a gis Ibra Karim la ko wax loo mën a dégg Ibra Fall raw na te kenn du ko jot li maa naa ne di wax de ku sikk sàkk Cheikh Ibra Fall baa nga sikk sàkk aw yoonam boo ko tuubul boo faatoo dem sawar moo tax original mooy Baye Fall fi ne Baye Fall yi seetlu wat mat naa seetlu wat man Baye Fall bëggoon naa ko waaye dama ko gën a bëggaat ci bi sëñ Muntaxa joxee leen ndigal lii maanaam Baye Fall yi ñooy gor ñooy jàmbaar imagineel xoolal keroog bi leen sëñ bi joxee ndigal ñu wàcc ci toolub xare ñu ne Baye Fall bal tépp mu ne la siir ñu jël wat ba noppi woyee ndigal ba noppi nag giim mel ni sifisewun jàmbatuñ kaasuñu xuloowun na degg ñoo yaruta baax bërki démb sëñ Bada Fall moom sëñ Daam Saaliwu Fall nee na Cheikh Ibrahima Fall dane woon mbañum Baye Fall lenn rek la bañ mooy mbañam mooy defu mbakki nawle nee na loolu jig na Baye Fall xolo woowu jàngal it xolo woowu jàngal te loolooy dox ba léegi ci Baye Fall yi ngay gis koo xam ne bu waree nuyoo bu yorut aw juróom sax wala ab tàngal loxob neen fi ne Baye Fall du ko nuyoo kilifaam xool suñu fa mbar moom nga xam ne dana ab ñaq jëbu ñaq wala bakkan mu ñaq de su ko nuyoo sëñ bi day fomp ba moom mu den ak yow boo ñaqee mu fompal la ba mu set nga door a nuyu ndax loxob sëñ bi lay bañ nga taxal ko di ko xoola googu defaroo googu war ma alhamdulillahi karim zilminan ala sighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zilminan على الشغال بفرود وسنن